di may seen revue de presse. El Hadji Ahmed Aidara. Bismillah président Macky Sall day ma ngay waajal élection yi de tribune yéene kaay ne jàppale ne kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati day 31 décembre bi waaw ma ne la président Macky Sall daal dinay bàyyi xel nag ndaw yi bu baax a baax sax waaye itam ci lu jëm nag ci wàllum jàppal ma jàpp gi di wàllum social ba day bàyyi na ko xel de waaye bii nag mooy xaw ma ñaateel bi yoon muy tàllal loxo ngir gars yi toogoon dialogue Ousmane Tanor Dieng njiital parti socialiste waaw daal dinay xalamal Macky de lool ma ne la encensé biir la ko def sax parce que Ousmane Tanor Dieng nee na gis ngeen nit ñi daal bu ñu toogalee waxtaan waaw jàpp leen ne nag ci lii daal la ñuy dëkk rek werante yoo xam ni kon amul njariñ Boubacar Seye Horizon Sans Frontières nee na président Macky Sall day waaw boo xoolee discours am ba day bilan dong la fi def bilan rek waaye itam ay diggé yoo xam ni kon yu bare bare la sax te moo ni day 2017 bi boo xoolee réew mi li fi jaar kon ci musiba mbaaba kumba ëpp na ay bakkan yu rot ëpp na giraawaali ëpp na ba ci sax ñi nga xam ni kon dañoo des ci biir géej gi day ma ne ëpp na ma ne la xoolal ma ndaw yi nga xam ni kon ay sénégalais la ñu daal di jël na géeju li bi gee musiba mbaaba kumba yéene kaa gi ne te xam nga ni li day waaw ma ne la occasion la sax njëriñ ak ñu fàttali kon ay kaddu président Macky Sall mi nga xam ne xam le na ne 2017 bi day waaw ni mu jeexee nii yaakaar mën naa juddu ma koy ko wax ndax wàllum yokkute bi nga xam ne kon ni mi ko nañ ko ci biir réew mi day baax na lool 6,8% taux de croissance te gis nga 2018 bi mën nañoo dem na kon ba 7% yaa jum wala maa jum président ne loolu am sur quotidien ne moom président Macky Sall day dellu soit na de waaw ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi école beeg formation bi emploi des jeunes ba nag ba ca sax wàllum dialogue ba mbirum Casamance sa jàmm ja enquête yéene kaay ne moom président Macky Sall day élection présidentielle 2019 waaw jàpp leen ne ubbi na campagne ba de man lii teel na di ma ne la ubbi na ko l'observateur ne en tout cas président Macky Sall day waaw am na nag yéene yu baax ci biir réew mi sax laa la wax nee na ñeent fukki milliards couverture maladie universelle ñetti téeméeri milliards PUDC fanweeri milliards auto emploi ngir 2018 bi maa la ko wax juróomi milliards ak genn wàll daanaka ngir ay projet formation école entreprise yéene kaa gi ne waaye nag am na leen loo xam ne waxoon nañ ko ca 2017 ba day diggee woon nañ ko te loolee amul ma ne leen 2017 bi am na ay raté gisuñ ci dara ba dara booloo jeex laa la wax ay diggee yoo xam ne gisuñ ci dara ay objectif yoo xam ne day maanaam fixé woon nañ ko loolee nekkul noonu tey lu ci mel ni ceeb bi nga xam ne kon waxoon nañ ne danañu ko béy ba mu doy autosuffisance en riz dara gisuñu ko ca jéego yañ ca def doyul permis à point nag dara gisuñu ko ba ci ñeenti l'hôpital yoo xam ne kon dañ ne woon dañ ko fi tabax day taxandeeru bâtiment sax gisuñu ko fi laa la wax libération yéene kaay ne moom président Macky Sall day jëf il reste dans l'action way Samba le soleil yéene kaay ne dëgg la ay jéego yu am solo sax ak yaakaar gu bare bare le président Macky Sall kon dunduloo nag waa réew mi de Mamadou Diouf professeur ci laas yéene kaay nee na gis nga président Macky Sall mi Abdoulaye Wade la jël de ci ni ñuy defee wàllum politique Abdoulaye biir la jël ki ko jàngal ka ko jàngal naxu ko Abdoulaye ko jàngal jëlal professeur yamu ca ndaxte nee na gis nga Mimi Touré day waaw mi ngi ay belu fetal yoo xam ne day mardi taali yu mu teg ci bopp nguur gi ci lu jëm ci wàllum doxal gi ci alal ju leewul ji trak baax gis nga trak boobee waaw Vox Populi ne président Macky Sall day dëggal na Mimi Touré yaa jum wala maa jum ma ne loolu am parce que nag bu ñu sukkandikoo ci président Macky Sall day nee na ko parce que kay lañ te jëlee ci reddition des comptes yooyu waaw ma ne la ëpp na ñaari téeméeri milliards yaa ilallah boo ca boolee téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci milliards yee jógee ca entreprise ABS ak appartement Eden Khota way Samba enquête yéene kaay ne tongal gi ci lu jëm ci wàllum alal ju leewul joojee waaw jàppal ne waa nguur gi day bokk ñu li ñuy wax de ñii dañoo wax jaar nii ñii wax jaar na ca des maa la ko wax parce que Seydou Gueye day moom sax nag day toppandoo kon waa Libération di leen plagier Abdourahmane Diouf yor kàddu réew mi bu Idrissa Seck day ci laas waaw nee na gis nga nguur gi pouvoir exécutif ba nee ma palais ba waaw naan dret ak wannaa su yeneen pouvoir yi kay la ñuy def législatif bi ak judiciaire bi waaw palais bi ngi leen di rey Khalifa Sall ak ngooram day alors rey na leen de Le Quotidien ne kaay ne Khalifa Sall ak Aïssata Tall Sall ak ñeneen ña waaw ma ne la dàq nañ leen ca parti socialiste day mardi tali ma ne la bureau politique ba waaw lu ci tolloo juróom benn fukk ak juróom day la ñu dàq Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay waaw nee na xel xalaatu ko sax ñu nekk fi naan dañuy werante ñoo xam ne kon ay seko la ñu ñin loolee duñu ko def te danañ continuer nag di wax kon ci turu parti socialiste amul benn doomu aadama bu ñu mën a tere ñuy wax ci turu parti bi laa la wax Bamba Fall maire Médina waaw nee na ndaje mi nga xam ne moom la ñoom Ousmane Tanor Dieng doon amal day perte nañ ko de lay yàq nañ ko perte temps la ndaxte man day en tant que secrétaire élu waaw damay continuer wax ci turu parti socialiste laa la wax may xaar nag di xool ba xam nit dana ne ma Bamba Fall lii ba ko loolu lay xaar Barthélémy Dias day ci la Quotidien yéene kaay moom xaaru ci dara ndaxte Barth nee na ñoom day mosu ñoo jël ñii ñu dàq waaw ne dañ leen di yóbbu ci ay commission discipline ak yooyee amuñu fit sax rek laa la wax te la teg si santaane tamit defuñ te dara dañu koo violé waaw professeur Mamadou Diouf ci laas ne gis nga président de la République ci boppam waaw moo tas parti socialiste laa la wax jël Ousmane Tanor Dieng dugal ca poosam Ousmane Tanor Dieng moo mais Vox Populi nee na coow la am ci biir parti socialiste waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd Khalifa Sall day
dañoo fas yéene fayu de ba mu très bien nag maa la ko wax Sada Ndiaye day dem na APR la ilaha illallah Tribune yéene kaay ne dem na APR waaye soxla wuñu ko waaye sa kan mooy Sada Ndiaye yéene kaay gi ne mooy meeru ngi ci loñ nekkoon dem jege ñaale président Macky Sall lool bi Macky Sall nekkee premier ministre moom Sada Ndiaye moomee waaw moo ëlbatikuwaat encore dal ca kaw Macky Sall dugal ab loi ca assemblée nationale ngir ñu jëlee Macky Sall kon ca assemblée nationale googee ca la ñu dàqee sa kon kii di Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye moo taxit Moustapha Cissé Lo ci Vox Populi waaw nee na soxlawuñu Sada Ndiaye laa la wax APR soxlawu ko te APR ci boppam waaw dafa war a lànk ndaari tëdd ca suuf bañ a nekk ab oto mbalit keesu mbalit boo xam ni mbalit ak salte bu jóg ak lâche ñu dugal la ca APR a war a bañ loolu Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali waaw parce que Moustapha Cissé Lo day waaw nee na gis nga Sada Ndiaye mi Abdoulaye Wade Karim Wade ko yónni biir APR pion la soxlawuñu ko yéene kaay gi ne xanaa xamoo leen ne Sada Ndiaye mi waaw def na parti socialiste de maa la ko wax te diggante ma Macky day affaire famille la ñuy bokk ñëpp teewul Sada Ndiaye dàqlu woon kon Macky Sall ci assemblée la ilaha illallah dem naa ca lamb ja Tribune sox ne Tapha Tine day daaneel na Yékini Senior xeetu daaneel goo xamante ni maar de taali da koo humilier alaaji ki ñu humilier pire mooy Sada Ndiaye damaa bëgg a ñëw APR ñu ne la soxla wuñ la doxantu nag ca fañ la nobe moo tax ma ne la alaaji tëjal